أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir méngo suñu mbir jotal ñu suñu mboolem càkkutéef ci barke seexal lislaam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi tijaani radiyallahu anhu maa ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yooyu nga xamante ne seexal lislaam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi tijaani radiyallahu anhu moo ko tagge ci tuxfatu at-tayyibul anfaasi nga xam ne tàmbale woon nañ ma baxde ruslin wa sëhbin mislu marqaati cheikh tijaani maktuumi wilayaati ci xasida boobu lañ nekkoon ba tey nag ñu ngi tàmbalee fi seex al islam di waxee ne anta yow cheikhu Tidiane Cherif radiyallahu anhu alhabibu yaay sama soppe allazi ba nga xam ne arju yaakaar naa nawaalaka naka say may fi sëriñ ci mbóot wa axfa ak li nëbbu man daal cheikhu Tidiane dégg maa ngi yaakaar ci yow nga may ma dégg ay mbóot yu nëbbu sarikan may aji bokku ax la xibraati ca ña nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi mu ne anta yow cheikhu Tidiane Cherif radiyallahu anhu allazi yaakaar nga xam ne asasa fondation na al muxtaaru kuñ tànn ki te mooy yonent yàlla mu sallallahu alayhi wasallam man hajjahu yoonam dégg nga bil muhkamaati ca lañ ci li ñu xareñee la dégg nga te mooy alquran maanaam yoonu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam moom mooy alquran moom lañ ko fondation ne wa asaari ak ay hadis saxihaati yu wër nag dégg nga fa kaana nekk na taatukum seen ak topp tawxar rusuli mooy topp yonent yàlla bi sallallahu alayhi wasallam wa mawlal xalqi ak borom bindeefi dégg nga mu ne topp nag Cheikh Tidiane Cherif mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak topp borom bi subhanahu wa taala waaw dégg nga ndax yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy alquran dégg nga moom mooy ak hadis mooy alquran ak hadis yu wër dégg nga kon képp koo xam ne topp nga Cheikh Tidiane rek topp nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom moo ñu indil moo ñu indil hadis yi dégg nga topp nga borom bi nga xamante ne moo wàccee alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xisyaanukum seen nag mooy nag adxal xati aati mooy gën a jomb ci ñaawteef waaw doo mooyee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy borom bi subhanahu wa taala loolu nag lu jomb la ci ñaawteef loolu ñaawteef jomb la haza kii at tijaani cheikhu Tidiane la radiyallahu anhu abul abbas yi mooy abul abbas wala nga ne mooy bàyyi ku yi iswatu naa dégg nga bàyyi mu ne mooy suñu royteef moom rek la ñuy roy dégg nga sibtu rasuli mooy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga cheikhu Tidiane doo toppee askanam da lay yóbbu ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga sëtam la xaqiqiyan almuraqi mooy aji yéege ax la zayhaati ñooñ jéng yi ñi nga xamante ne dañoo jéng Cheikh Tidiane moo leen di jubbanti radiyallahu anhu ini naka man bàyyi uridu namu naa zuhural fathi feeñu ubbee maanaam dégg nga man bàyyi bëgg naa am ubbeeku bu feeñ mun tasiban may aji samp nag waaw may aji samp mu ne man bàyyi daal bëgg naa nekk koo xamante ne daal damay am fatu damay ubbeeku ci pay yàlla bi dégg nga waaye nag damay nekk koo xamante ne ku samp lay doon waraf xookum ak yëkkati ma waaw ma nekk koo xamante ne da nga may yëkkati lii ñeel ma bi damin ci tàppe ma waaw mu fi dul xaati yow mi nga xamante ne yaay suufeel way fetteelu yi dégg nga képp koo xamante ne ku fetteelu la rek Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu mooy ki koy suufeel antum yéen mu xaarifu yéenay maxrifaal wala ngeen yéenay xamle
zi tankiiri dégg nga mooy borom ak nakiir maanaam nit ñi nga xamante ne dégg nga kenn xamut leen ngeen koy yëkkati ba ñëpp xam ko dégg nga wax ci duuna miran ci lu amul benn werante nag idaafatan ci idaaf mahdatan bu sell min duuni at waati ci lu dul benn jumtukaay waaw yéen daal yéen seet ku leen neex rek ngeen def ci moom la leen neex dégg nga wax ci waaw afxaalu suu'i mu ne jëfi ñaawteef bi tatxiifin ci tatxiif wa tahdiyatin ak jalgati fa duma xayni ak doomu xaninika ilaykum jëm na ci yow Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu duna kasraati walis ngeen may kasra waaw fii nag Baye dafa utiliser masque damm ak kasra ci wax jooju mu ne man mi nga xamante ne def naa ay ñaawteef na ngeen ma damm waaw taf ma ci seen bopp waaye nag bu leen ma suufee ni kasra di ma beddi waaw taf leen ma seen bopp rek donte def naa ay njumte dégg nga def naa ay ñaawteef bu leen ma beddi taf leen ma seen bopp rek dégg nga yow Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu ak sa maam yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax yéenay jubal ku leen neex yéenay yëkkati ku leen neex yéenay suufeel ku leen neex dégg nga kon nag taf leen ma seen bopp bu leen ma beddi fa dammu xay ni mu xaddaawu dammu xay ni dammu xani ni muxdat mu xaddaawu ba dammu xay ni mu xaddaawu ba al qiyaasu mooy qiyaas bii ci man la daa nu xaatin fa dajeek moom si xaatin di aji dëgër fil mahabbaati ci cofeel nag waaw ini mu ne naka man Baye ataytuka dikkal naa la maa hubbin ànd ak bàkkaar mu wasaqatin bu aji dëgër nag wa anta yow Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu bahrul xatiyaati yaay géej maye wa hibaati ak maye wali ñeel na ma man Baye zimaamun kolere bi axzi ci jàpp wirdakum seen wird bi waaw moom daal ñeel na ma man Baye ab kolere goo xamante ne daal jàpp naa seen wird bi sanadi yow sama wéeruwaay ka zaaka naka noonu lii ñeel na ma sidqu sawqin dëggub cofeel man daal ñeel na ma daal cofeel goo xamante ne cofeel gu dëggu la fii que ci yow Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu bëgg gi ma la bëgg gu dëggu la min xaati ci yéeguwaay tariqukum seen ak tariqa maanaam seen ak yoon mahdu ihsaani mooy mbellitam rafetal seen yoon daal mooy mbellitam rafetal waaw wa makrumatin ak teranga mina rusuli bu tukkee ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam allazi yonent bi nga xam ne yuxti mooy joxe almakanaati mboolem daraja yi rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki koy joxe yaa man yow ki nga xamante ne yazallu yenu nga wala nga ne mujj nga jahudan di weddi bi tariqati borom ak yoon ab sir bégal bi la azabi ci mbugal yow mi nga xamante ne nag yaa ngi weddi yoon bii di yooni tiyaani mu ne te yoon boobu nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko joxe dégg nga du nekk ne weddi nga ko nag mu ne bégal ci mbugal mu ngi ñëw yaa axla saqawaati yéen texe yad yi yéen ñi nga xamante ne texewu leen di ndax si dunyaaka ngir wuñeeku àdduna
ngir topp gi nga xam ne topp ngeen ko àdduna max nay li ànd ak bëgg njiit dégg nga bëgg njiit rek moo tax ngeen texe ngeen ñàkk texe xattat hon woote nga daxaawa kazubin wooteeg fen waaw yow mi nga xamante ne àdduna rek moo tax nga dëdd yoon bii dégg nga ak bëgg njiit woote nga woote goo xam ne nag wooteeg nar la dégg nga woote googu du dëgg ndax àdduna du dëgg bëgg càng itam dalay sonn rek dégg nga dalay yokku diisaay dégg nga waaye du la jëriñ dara lil jaxalaati ngir réer rek moo tax ngeen oote loolu an sabta samp nga si saka sa fiit wala nga ne sa ons makran ngir pexe fan jadal ta nga ndërmeelu bii ci fiit googu wala nga ne ci ons googu is ngir sirta mujj nga tu xaaridu di gaaral man ka nga xam ne yuxti dana jox alfutahaati borom ubbee dégg nga fit boobu nga fit daal fit ba daal yow rek la mujj jàpp waaw parce que yaa ngi fit ngir pexe dégg nga waaye nag mujj ngaa ndërmeelu ci fit googu noonu ba yow la mujj jàpp fa sirta mujj nga fii hujubin di ku ñu yiit waaw ku ñu nëbbu laa xeera déet yéemu fii hujubin ci ku ñu yiit waaw kon nag yéemul ci nga xam ne moom dañ koo yiit mooy ko xam ne dañ ko nëbbu dara waaw dégg nga mooy ki nga xamante ne dañ ko nëbbu pay yàlla ba dégg nga ba du xam yàlla is ngir al muhajabu kuñ yiit mahjubun kuñ yiit la li qadaraati ci pay yàlla yi waaw képp koo xamante daal yiit nañ la maanaam nëbbu nañ la dégg nga pay yàlla bi da ngay nekk koo xamante ne nag dégg nga doo xam dara ci yàlla waaw doo xam dara ci yàlla kon nag yal na yàlla musal ñu ci yiit googu ñuy yiit wañ weddi yi dégg nga ak seen i pexe ba nga xamante ne pay yàlla bi moom di ñuy yiitu ci barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu kon nag ñu ngi yemani fii tey lépp lu ci jub nga xam ne dégg nga na meeli mbokk taalibe yi la lépp luñ ci juum nag nga xam ne suñ alwo moom moo soriwut dégg nga dañuy góorgóorlu rek dégg nga ngir saafante wala fàttali ko wante ak mbokk taalibe yi ci lef boo nga xam ne Baye moo waxoon ne deelee waxtaane Cheikh Tidiane ci weeru koor loolu rek moo ñu animé moo tax ñu yëkkati suñu itte dégg nga waaye nekkul loo xamante ne sax jotee nañ ca waaye yal na yàlla dimbale ñu tëbbal ñu xam-xam balal ñu xam-xam yëkkati ñu dégg nga bañ bokk ci ñi nga xamante ne ay biddiw lañ wala boog jant lañ wala boog weer lañ yuy leeral ci tarixa Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñiy tasaare tarixa Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñi nga xamante ne ay taalibam la ñu doon taalibe yu dëggu dégg nga dëggu goo xamante ne dara du ko yàq dégg nga ñu dund ci taalibe dee ci taalibe dekk ci taalibe ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ci barke Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Kaolack Tidiane radiyallahu anhu wa ma zalika ala Allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah